asalaamualeykum mbokki Sénégal ak mbokki bitim réew man seen doomu ndey pasteur Ahmed Fall maa ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam di leen dalal ci seen télévision Yaakaar TV ci seen émission kàddu gu sell gi di ñaan ci darajey Seydina Isa almasi bi Yesu Christ lépp li nga xam ne wax nañ ko fii mu doon yokkute ci ñi nga xam ne ñi ngi koy seetaan di ko déglu sunu waxtaan nag dañ koy tibbee saa su nekk ci téere bu sell bi nga xam ne moom lañu sunu borom jox muy bible bi tey jii nag dañuy ubbi ci kóllëre gu bees gi ñu koy wax Nouveau Testament ñu jàng ca xaaj ba ñu jagleel Matthieu jàng ca saar 24 ci aaya fanweer ba 24 wax bi nag Yeesu Christ jëmale ko woon ci dellu seem ci biir àddina ak ci mujju jamono mu wax ne waaye bés boobu walla waxtu woowu kenn xamu ko ndaxte Baay bi xamulu ko kenn du malaaka yi ci kaw du sax moom doom ji waaye Baay bi rekk moo ko xam ni Bésy Nóoyin ya noonu lay mel bu doomu nit ki di ñëw ndaxte ca bésu jiitu mbënd ma nit ñaa ngi doon lekk di naan góor ñaa ngi doon takk jabar tey maye seeni doom ba bés ba Nóoyin duggee ca gaal ga xalaatuñu woon dara ba keroog ndox mu mbënd ma dikk yóbbu leen noonu lay mel ci ñëwug doomu nit ki mu wax ne moom bis buy dellu si àddina nga xam ne ñépp danañ ko gis Seydina Isa almasi bi Yesu Christ di ko méngale ak la nga xam ne moo xewoon ca jamonoy yonent yàlla Nuux walla Nóoyin walla ñu koy wax Nowa muy ka nga xam ne sunu borom da ko yëkkati woon ne ko yettal ab gaal yettal gaal bi ba nga xam ne bu waxtu wi jotee danga ci mën a làqu yow ak ay rabu àll yi nga xam ne da nga leen tànn ci biir àll bi ak sa njaboot la ko waraloon nag mooy sunu borom dafa am loo xam ne daf ko gisoon ci biir àddina mu ñu koy wax ca la ñuy wax njalbeen ga ñu koy wax ci nasaraan Genèse ci saar 6 ñu ne sunu borom dafa xool àddina saytu àddina gis ne lu bon tar na ci biir àddina te doomu aadama saa yu yeewoo rekk lu bon rekk lay xalaat sunu borom ne man kat rëccu naa la ma doon sàkkee doomu aadama te danaa leen far ñoom ñépp ci kaw suuf ñu ne nag jamono yooyu Nóoyin nekkoon nit ku jub ku neexoon sunu borom ne ko yettal ab gaal dugg ci biir gaal gi ndaxte danaa wàccee mbënd ci biir àddina 7 guddi ak 7 bëccëg ba benn bakkan muy nit muy rabu àll muy luy naaw muy luy raam muy luy dox dootul des ci kaw suuf ba loolu amee nag yonent yàlla Nóoyin yett gaal ga téere bu sell bi di ñu jàngal ne ba yàlla sunu borom tuddee Nóoyin ma nga fekk mi ngi am 800 at te waxtu wa muy dugg ca gaal ga mi ngi am 600 at jamono ja muy tàmbali di yett gaal ga ak jamono ja muy dugg ci biir gaal ga 100 at dox na ci diggante bi wante sunu borom di ñu wax ne lu bon dafa taroon ci biir àddina Yeesu Christ di ñu wax ne bésu Nóoyin yooyu day dellu siwaat maanaam lu bon dafay tar ci biir àddina dafay fés ci biir àddina wante nit du ko yëgal boppam ñaareel ba mooy dañuy wéy di dund mel ne àddina day wéy ba faw ndaxte mi ngi naan jamonoy Nóoyin nit ñaa ngi doon lekk di naan di liggéey di xëy di gont di wàcc di takk ay soxna di am ay doom di maye seeni doom ba bés ba ñëw mu doon bésu mbetteel
kon la mu ñuy jàngal foofu mooy moom kat bés buy dellu si àddina te bis bu yàlla sunu borom di far àddina dana doon bésu mbetteel. beneen bañ ci jàng mooy dañuy toll jamono joo xam ne lu bon dafay fës dafay bari ba nga xam ne doomu aadama dafay jàpp ne kat loolu mooy li nga xam ne mooy li war a am ndaxte tey jii gis nañu àddina si ñu nekk lu bon daf fi bari wante lu bon la ñu def lu baax ñu dëdd ko. bu ma toogoon tey fii di lim duñ fi jóge ndaxte gis nañ li nga xam ne mi ngi xew ci biir àddina rawatina nag sunu dëkk biir Sénégal ndaxte ñun itam génnuñu ci loolu. boo tey jii bu sunu boroom doon xayma àddina kon la mu waxoon ca njalbeen ga ci saar juróom benn loolu lay waxaat maanaam lu bon jéggi na dayoo ci biir àddina. nit topp nafsoom def lu ko neex. yàlla sunu borom dañuy wax ne ba loolu amee Nóoyin dafa yett gaal ga dugg ci biir gaal ga ba waxtu wi jotee sunu borom dañuy wax ne moom ci boppam moo tëj buntu gaal ga ba nga xam ne kenn mënul dugg te ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci biir gaal ga moo doon Nóoyin ak njabootam te juróom-ñetti nit képp la ñu woon ak rabu yu àll yi ñu àndaloon ñooñu ñoo mucc ca mbënd ma. sunu borom nag Yeesu Christ indil ñu waat loolu nga xam ne xewoon na mu ñuy wax ne bésu Nóoyin ya mooy dellu si waat maanaam nit ñi dañuy topp lu bon rax ci dolli bés ba buy yegg si day doon bésu mbetteel lay doon duñ ko fooge. am na tey jii ñu bari ñoo xam ne ñi ngi ci biir àddina damay wax sax ñi ëpp bu ñu waxul ne kat àddina du tukki ba faaw gëm nañ ko ci seen xol te loolu la ñuy wéyee. boo xoolee seeni jëf boo déggee seeni wax dañuy jàpp ne kat àddina du tukki ba faaw nit kay day nekk ci kaw suuf ba faaw. sunu borom ne déedéet Yeesu Christ ne déedéet nee na bésu Nóoyin ya dana dellu siwaat mbetteel dana am. wante balaa Nóoyin di gane si àdduna yàlla sunu borom am na beneen jëmm ju mu yëkkati woon muy kañuy wax Metusalem te kooku ma nga nekk ci téere bu sell bi sunu borom tudd ko mi ngi nekk ci njalbeen ga ca saar juróom ca aaya 22 mooy nit ki nga xam ne moom moo dund li ëpp ci kaw àddina moom mooy ki nga xam ne moom moo fi gënoon a gudd fan fii ci kaw suuf. sunu borom dañuy wax ne dund na juróom-ñeenti téeméeri at yu tegal juróom-benn ak juróom-ñeent te turu waa jooju mi ngi doon tekki ne mbënd mbaa ngi ñëw wala boog lay war a ñëw yegsi na. mu doonoon xibaar goo xam ne sunu borom yeggee na ko waa àddina ngir di leen artu ne leen kat mbënd maa ngi ñëw danaa layoog yéen de juróom-ñeenti téeméeri at ak juróom-benn fukk ak juróom-ñeent waa jooju nekk ci kaw suuf tur ba di tekki ne mbënd maa ngi ñëw tur ba di tekki ne la war a ñëw kat mi ngi ñëw. loolu am nit ñi bañ ko déglu wante ba waxtu wa jotee la nga xam ne waroon na am sunu borom def na ko mu am. loolu bu weesoo sunu borom di ñu fàttali ci téere bu sell bi di ñu wax ci ñaareelu xaaj ba ñu jagleel Pierre di ñu wax ci saar 3 aaya juróom-ñeent ba aaya 10 lii la sunu borom wax. nee na li yàlla digee dina ko def ak lu mu yéex a yéex ci xalaatu nit xanaa kay da leen di muñal ndax bëggul kenn alku waaye ñépp dund ba mën a mucc tuub seeni bàkkaar. waaye bésu borom ba dina ñëw bett àddina ni sàcc su boobaa asamaan yi dinañu rajaxoo lu nekk ci àddina lakk ba sey te suuf danañ ko ëmb lem ko fa kanamu yàlla sunu borom. mu ñuy wax ne la mu dige dana am wante boo gisee ba léegi mu tiyee ko boo gisee ba léegi loolu amagul la ca sunu borom jublu mooy lii mooy ñu tuub dellu si waat ci moom. loolu la li nga xam ne moom la sunu borom namm moo tax ba léegi mu tiyee li nga xam ne moom mooy mbugal ga ba léegi
mu ñuy may ngir ñu mën a dellu siwaat ci moom. sunu boroom nag di ñu wax ci téeréem bu sell bi ci injil ci xaaj ba muy jagleel yowaana ci saar juróom ci aaya 12 mu ne kon ku am doom ji am nga dund, ku amul doomu yàlla amuloo dund. maanaam koo xam ne jël nga sa dund jébbal ko Yeesu Christ kooku am nga dund. beneen bi mu koy wax nee na ci yowaana ci saar juróom ci aaya 3 nee na dund gudul jeex a ngi nii moom mooy ñu xam la yow jenn yàlla ju wóor ji am te ñu xam itam ki nga yónni muy Yeesu Christ. mu ne ñu xam la yow sunu boroom xam ki nga yónni muy Yeesu Christ loolu moo ñuy may dund gudul jeex ba faw. sunu boroom nag dañu wax ci téeréem bu sell bi nee na nañu fagarlu ndaxte bis danañ jàkkaarloog moom. ba mu waxee ak yonent yàlla Musaa ne ko waxal ak bani Israël nee leen nañu fagarlu ndaxte bés danañ jàkkaarloog man. la mu waxoon bani Israël nag mu wax ko àddina sépp fagarlu leen ndaxte bés da ngeen jàkkaarloo ak man. ak lu mu yéex bés danañ jàkkaarloog sunu boroom. ak nu mu yàgg bés danañ jàkkaarloo ak sunu boroom. ñenn ñi nag dana nekk mbetteel ci ñoom, ñenn ñi nag danañ pare seen bopp ba nga xam ne bés boobu bu ñu taxawee ci kanamu sunu boroom danañ texe. moo tax Seydina Isa almasi bi Yeesu Christ di wax ne ku ma am nga sunu boroom, ku ma am nga yàlla. moo tax yàlla sunu boroom di ñu wax ne jëmm jooju la samp muy yoonu mucc ak yoonu texe. mu ñuy fàttali ne la nga xam ne dige na ko bu toogee ba tey jii loolu amul, la mu ci jublu rek mooy ñu dellu siwaat ci moom, mooy ñu tuub jébbal ko sunu bopp ngir ñu mën a mucc ci mbugal googu nga xam ne dana wàcc ci biir àddina. Yeesu Christ ne dana mel ne bisum Nóoyin ya dana bette. Yeesu Christ ne dana nekk loo xam ne dana waar ñu bari. Yeesu Christ ne bés boobu dana bette. kon boog na ngeen fagarlu ba bés boobu du leen bett. ñu leen di sant di leen gërëm mbokk yi ñu doon déglu di ñu seetaan ci seen émission kàddu gu sell gi. di ñaan sunu boroom ci darajay Seydina Isa almasi bi Yeesu Christ ñu fagarlu jébbal ko sunu dund, moom mi nga xam ne moo ñuy aar, moo ñuy sàmm, moom mi nga xam ne moo yoonu mucc ak yoonu texe, Seydina Isa almasi bi Yeesu Christ. di leen fàttali sunu numéro de téléphone bi nga xam ne mën ngeen ci jokkonte ak ñun muy 77 074 35 35. di leen sant di leen gërëm mbokki Sénégal ak mbokki bitim réew. wasalaam.